yonent bi de dafa bëgg a sori Màkka. léegi te bu ñu xaar. dafa bëgg a génn dem Taïf. Taïf goo nga xam ni amul Abu Sufyaan amul Abu Jahlin amul Abu Lahab. jëm ci Taïf gi nga xam ne mooy ñaareelu dëkk ci dëkki arab yi ñi ngi gàttanu yonent bi mi ngi ànd ak doomu jiitleem ci yaakaaram ngir mu am ndimbal ci giir gi ñuy wax Saqiif ñi doon ay sang ci Taïf gannaaw bi mu ñàkkee yaakaar ci Xuraysh. ragal leen yàlla yéen sama nit ragal leen yàlla ragal leen yàlla ragal leen yàlla yéen sama nit ragal leen yàlla. nasaraan bu jógee Naynawa jox ko lii tànkam yaa ngi naaj mi ngi ñaan boroomam. yow sama boroom ci yow rekk laay jàmbat sama néew doole gi ak sama néew pexe mi sama doyadi gi ci kaw nit ñi yow yaay ki nga xamante ni yaay kiy gën gi ki yërëm yow yaay boroom ñi nga xamante ni dañoo néew doole yow yaay sama boroom ci kan ngay wéer sama mbir ci aji sori joo xam ne dafa may noggatu walla boog ci noon boo xam ni danga koy wéer sama mbir su fekkente ni wàccewoo ci man sa mer du ma faale kenn waaye nag sa jàmm moo gën a yaatu ci man maa ngi muslu ci sa leeru kanam gi nga xam ne leeral na bépp lëndëm te itam ci la mbirum àdduna ak alaaxira yépp yéwe na maa ngi muslu nga wàcc ci man sa mer walla boog mu dagan ci man sa sànj mujjantal bi yépp mi ngi ci yow ba keroog ngay gërëm amul benn pexe amul benn doole dul ci yow yàlla rekk. bu ma sañoon daal ngeen dem Taïf doonatul barab bu wóor mës la jànkuwanteeg bis bu gën a metti bis bi yàlla daal di wuyu woote bi yonentam bi gannaaw at moo xam ne jaayante naag way ajkati Madina yi cig yellu ci lislaam ci demonoy aj ga ca topp ci càgganteeg waa Xurayshi ñu def ay kuréel yu bokk ci Aws ak Xasraj di jaayanteeg yonent bi ci di ko aar di ko dimbali ñu dëppoo ci ñoom ñooy yaakaar yonent bi gàddaay ñëw ci ñoom ngir setal seen réew mi ci lor ak tuur deret ndax jaayante ba du mat fekk ñu xam ne li nuy jaayante lan la. def leen ndànk ak dige bi ngeen def weddi ngeen mboolem yàlla yi da ngeen di dige ni julliti doxandéem yi ñooy doon seeni mbokk yéefar yi doon seen noon doonte ñu leen jege leen yéen a dige toj seen yàllay xeer yi niki it
niki it yàq te lakk seen xërëmu bant yi. yéen samay mbokk bu fekkee ni mën ngeen nangu loolu kon jébbalu leen bu fekkee ni da ngeen am leneen loo leen ciy ragal bu leen jébbalu. waat naa ci ki la yebal ci dëgg ne dinañu jaayante ci aar la ni ñu aaree suñu bopp suñu doom ak suñuy ñooñ ci nii lañu fas yéene jaayante ak yonent yàlla bi. képp ku jalgati charte yi lu la ci fekk yaa ko def. seede nañ ci yàlla ak yonent bi ne ñun waa xawsu ak waa xasrej ñun ñooy waa ansaar te dinañu jaayanteeg yonent yàlla ci dégg ak topp ak yaatal lislaam ci sunu bopp sunuy doom ak sunuy alal ubbi sunuy xol sunuy buntu kër ngir ñi gàddaay jëm si ci ñun te di suñuy mbokk jullit. bisub tàqale diggante lëndëm ak leer ñiy gàddaay génn nañu nekk mbooloo àndandoo def ay mbooloo te seen xol ya dëppoo ci baatub yàlla ñoom ci seen biir ñi nga xam ne ñooy way gàddaay yi ci yoonu yàlla bokkoon na ca Usmaan ibnu Affaan ak Abdurahmaan ibnu al-Awf ak Ubaydat ibnu Jarrah ak Omar ibnu al-Xattaab ak ñi jiitu woon ci gëm ci way tedd nga yi dëkkoon ci waa Xuraysh ak ñu am doole ña juróom-ñaar fukk wala lu ni topp ci ay soppeem ñoo ñëpp ñu ngi toppoon ca dox boobee lanu ca namoon nag mooy jubbanti tolluwaayu jamono ak jubbanti doomu aadama yi ak soppi jubluwaayu arab yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee gu doon Màkka nag mu nga fa desoon ngir am xolub yërmande di xaar ba way gàddaay yépp génn Màkka allahu akbar waaye bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina ci la atum lislaam tàmbali ñu gën koo xamee ci atum hijra muy atum gàddaay Mohamed nekk aw xeet ndax waa Madina yépp wëlbatiku nañ jub jébbalu ci moom sa ñooñ jaayante nañu ak moom yow nga tëdd rek ci sa nelaw yi ba tey yow Ibnu Salul ñàkk nga nguur ndax say gën tëdd ci sa lal bi rek ba tax nga ñàkk sa bul ma yedd yow Abu Sufyaan léegi yéen a ngi ci ay loxoom seen njëg yi dootul dem saam te yolleeku wuñu wala ñu am ndigalu kilifa bu bees bi nekk ci Médine léegi nag lan ngay def damay xaar tey bàyyi xel ba kañ ba keroog arab yi di jóg ngir faagaagal ko ngeen mën a jotaat seen dundin bu njëkk léegi jamono yi nga toog war a xaar lan mooy sa rôle ci loo war a def damay dugg ci lislaam bàyyi kook sama dëkkook cosaan loolu moom déedéet Madina jar na def loo mënul loolu danaa fekk la moom waaw Hind ba faw nag Ibnu Sulul dugg ci diine lislaam di fomp sa kanam ci suuf si juróomi yoon par bis loolu mën nga muma ko moom de du ko jar sax bu dee li ñu bëgg am nañ ko Ibnu Salul am na pexe moo xam ci ne wàcce leen ko bu yàgg Muhammad dañ koy faat kaay leen xool jël nañ ci bépp giir benn waxambaane bu dëgër sama dooma leen jiite ànd ak ñoom daañu ko dóor benn dóoru góor deretam daal tasaaroo ci biir giir yi loolu sa xalaat la njortuma loolu de moom dina des di woote de ak i baatam xalaatu Abu Jalil boobu mooy lijjanti mbir mi wa ilal abad
Aliyun moo nelaw palaasam man de gone gi mu ngi xamut ne mu ngi lor bakkanam ban nit mooy reyante bu ñu xaar yoon wu ne naan am ñu fa dem ndax ci kanamam dara nekku fa lu dul saxaraa bi téeméeri giléem képp ko indi Muhammad muy dund wala muy faatu ñoom ñett dong la Muhammad ak Aboubacar ak ki leen di woon yoon wi muy Urayqa te kooku gën a xam nit ñi àll bi ñëw leen ñu dem. lan moo tax ngeen dàq ko fii Madina fii du yoonam. seen jeexital yaa ngi nii ay doxandéem yi dox di jëm sow man xam naa sama liggéey. ku mel ne yow xam na jeexitalu yoon bi. ñëw la ñu dem ci ñoom ñaar. yow Muhammad génnal ñu nag yow ba nga delluwaat maa koy dund. moytu leen xuntu moomu de dafa bëri ay jaan. Muhammad yow say mbir leer na génnal. fii kat lëndum jargoñ baa ngi fi yàquwul. bi tax maa ngi tàgg fii mënuñoo fee ne. léegi nag nanu jublu bët saalumu Madina. noonu la ñuy gisee ne kàttanug yàlla feeñ na di dox diggante yonent bi ak dee pexe mu jëm ci mbooloo mu nekk ci kawi fas lii mooy ràbbug jargoñ bi Aboubacar dugg na ci biir xunt mi ngir yiir yonent bi ak mujjug lislaam yonent bi mu ngi defal àndandoom bi Aboubacar ngir mu am kóolute ne ko bul jàq yàlla ngi ànd ak ñun gannaaw xunt mi nag laxas nanu ay fan amul benn dogaan bu dog yonent bi ak àndandoom ba ak ki leen di tegtal yoon wi ci ndànd fay-fay gi gannaaw jéegooy nit ca Madina niki booba jullit ñi ñu ngi bàyyi xel dikkug yonent bi yàlla bi te seen xol ya ñu ngi ragal ak a jàq ba xaw naa lakk ndax seenoo dara. déedéet ba léegi. man de sama xel mépp a ngi ci Muhammad ak Aboubacar man de xaw ma ci luñ nekk tax seen tukki mi. yonent baa nga ne. allahu akbar allahu akbar. yonent baa nga ne.
nëbbatu jël bëgguma laa goreel ngay bokk ci ñi. dalal jàmm yow yonenti yàlla bi fii ci madinatal munawwara dalal jàmm. sama kër ngay dal yow yonenti yàlla bi sama kër moo gën a neex a dalal kilifa ci kër yi ci Médine te it gën a jekk ci dalal la boo ko nangoo. wala boog ci sama kër yow yonenti yàlla bi. yéen waa Yasrib yéen ñi nga xam ne yéen ay mbooloom lan saar yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëggut a gën lante kenn ci kaw kenn. yéen nit ñi déglu leen yonent bi yàlla bi nee na bàyyi leen gëléem gi ci sagoom ci ndigal lay dox. fu giléem bi yës rek mooy nekk kër yonenti yàlla bi. xalaat bu ñaw a ngi noonu ndax doxalinu giléem gi du merloo kenn